asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corniche de la Strada ñu leen di ziar bu baax di jégalu bu baax ci absence bi tey ñu façon yéene indi benn vidéo boo xam ni dañ ci tontu ay demande en français maanaam quiz boo xam ni quiz su 40 demandes la doon ci capitolo numero 1 muy definizioni generali e doveri nell'uso della strada. ñu commencé. Demande bu njëkk bi dafa wax ni le conducteur qui descend d'un véhicule stationné ne doit pas contrôler s'il y a des cyclistes à l'approche. mu ne chauffeur bi nga xam ne dafa nekkoon ci oto léegi mu war a wàcc maanaam ginnaaw ba mu stationné ba mu gaaree ba pare war a wàcc oto bi mu ne jarul muy contrôler ndax am na cycliste buy ñëw borom vélo buy ñëw déedéet est falso ndax yow balaa ngaa ubbi sa porte da nga war a xool ndax amul kuy ñëw muy cycliste wala oto wala pédone piéton mooy pédone kon falso la war a def avancé. beneen bi mu ne le refuge sert à diviser les sens de circulation sur une route à double sens de circulation. mu ne refuge te ñu koy woowee salvagente ci italien mu ne njariñam mooy dafay diviser dafay séparer sens de circulation maanaam ñiy dem ak ñiy dikk mooy dox seen diggante ci route boo xam ne double sens la. est falso refuge moom li ko tax a jóg mooy tey bu fekkonte ni da ngay xaar ab pullman ab car wala ngay xaar tram bi ci ngay taxaw xaar ko maanaam da ngay nekk refuge la da lay xaw a aar waaw salvagente da lay xaw a aar kon falso la. bi ci topp dafa wax ni les véhicules tracteurs peuvent être automoteurs ou remorqués. mu ne véhicule tracteur mooy machine agricole mooy véhicule yi liggéey ci tool yi rek mu ne ñaari façon la am na ci yoo xam ne automoteur la mooy yi nga xamante ni maanaam dañoo complet da ngay dugg ci biir taal dem di am moteur yépp. am na ci yoo xam ne tracteur la dañ koy lonk ci véhicule pour mën a déplacer wu ñaar yooyu am na kon vero la. bi ci topp dafa wax ne sur la route représentée ci route bi ngay gis ci image bi les chaussées latérales sont généralement à sens unique. mu ne chaussée yi nekk ci pegg yi latéral mooy ci wetti pegg yi ci kaw ak ci suuf bon xaaral ma def démonstration woon leen ko xam naa am nañu comprendre latéral maanaam fii ak fii ñaari chaussée yi ñooy latéral kii mooy central. léegi latéral yi wala latéraux yi ñoom généralement à sens unique lay doon maanaam ñi ci nekk oto yi nekk fii ñoom benn sens rek la ñuy jël ci ñaari voies yëpp ñoo bokk fu ñu jëm ñi nekk fii tamit ñoo bokk fu ñu jëm léegi bi nekk ci centre bi moom mooy nekk double sens kon è vero. beneen bi dafa wax ni le trottoir autorise le stationnement des véhicules uniquement en présence de lignes de stationnement spéciales. mu ne trottoir leen dong moo war a tax yow nga mën faa garer sa véhicule bu fekkente ni am na ligne boo xam ni pour stationnement spécial la maanaam ay li ñuy wax tarlo am na fa bu fa amee mën nga fa da nga fa mën a garer mais bu fa amut mënoo faa garer kon vero la. maa ngi jégalu ci interruption yi. beneen bi dafa wax ni les routes principales hors agglomération mooy li ñuy wax ci italien strada extraurbana principale. mu ne route yooyu dafa am des voies d'accélération pour s'insérer dans la circulation. mu ne day am ay voies d'accélération yoo xam ni da lay permettre nga dugg ci circulation. voie d'accélération mooy corsia di accelerazione mooy fi nga xam ni bu fekkee daa bëgg a dugg ci autoroute wala ci strada extraurbana principale fa ngay jaar pour dugg fa ndax oto yi fay nekk dañuy daw lu bari il faut nga am foo xam ne fa ngay jaar pour accélérer pour mën a bokk ak ñoom li ngay daw loolu moo tudd voie d'accélération. waaw è vero. beneen bi dafa wax ni la chaussée comprend les aires de stationnement. mu ne chaussée muy carreggiata mu ne li ñuy wax aire de stationnement ci la bokk déedéet aire de stationnement loolu fuori carreggiata la nekk hors chaussée maanaam ci biti la nekk è falso. bi ci topp dafa wax ni les motocycles sont des véhicules à deux roues. mu ne motocycle ay véhicule la yoo xamante ni ñaari roue la ñuy am ñaari pneu. motocycle véhicule la boo xam ni ñaari roue la am è vero. beneen bi ci topp dafa wax ni les véhicules automobiles sont des véhicules à moteur avec pas moins de 4 roues. mu ne véhicule automobile véhicule la boo xam ne day am moteur
ba pare lu mu gàtt dina am 4 pneus. Exception faite pour les quadricycles mu ne waaye nag quadricycle yi bokkuñ ci. Et vero ndax quadricycle véhicule la boo xam ne am na moteur am na 4 pneus kon moom matal na waaye nag exception la règle boo gis am na exception moom bokkul ci règle boobu. kon véhicule automobile ñu koy woowee autovéhicule ci italien mooy bépp véhicule boo xam ne am na moteur te lu mu gàtt am na 4 pneus waaye quadricycle wala quadricycle bokku ci. Et vero. La voie ne peut jamais être traversée par des piétons mu ne voie mooy tali bi mooy voie bi corsia mu ne piéton mënu ko jéggi kii dox ak tànk mënu ko jéggi déedéet mën na ko jéggi boo déggee ñu naan jéggi tali bi voie bi ngay jéggi kon falso la. mu ne les zébras peuvent être à ras wala à ras ou surélevé mu ne zébra mën naa nekk loo xam ni à raso lay doon maanaam loo xam ne dafa maase ak tali bi wala mu nekk in rilievo surélevé mooy loo xam ne dañ ko xaw a tabax mu jóg. waa zébra mën naa nekk lu maase ak tali bi wala lu yëkkati ko. Et vero. Quand des personnes âgées traversent la chaussée il ne faut pas trop se rapprocher avec le véhicule mu ne boo gisee màggat moo xamante ni day jéggi tali bi bu ko jege lool ak oto bi pour éviter qu'elle se sente menacée pour ñu bañ a tiit et réagissent avec des mouvements dangereux buñ tiitee mën nañoo def loo xam ni mën naa indi ay problème kon yow boo séenee ku mag muy jéggi tali bi da nga ko war a moytu bu baax a baax. On appelle motocycle léger tous les véhicules à 2 roues avec cylindrée supérieure à 50 cm3 mu ne motocycle léger mooy bépp véhicule bu am moteur am ñaari pneu ba pare cylindre am ëpp 50 cm3 et falso. Le conducteur d'un véhicule doit respecter les agents de la circulation et collaborer avec eux mu ne ki dawal ab véhicule daa war a respecter agents yi ne ci circulation mooy policiers yeeg yu mel noonu ba pare collaborer ak ñoom maanaam luñ ko laaj mu def ko bañ a nekk di indi problème. Et vero. Quand une femme enceinte traverse la chaussée mu ne jigéen ju tollu ci diggante bu fekkente ni dafa nekk di jéggi tali bi il faut lui céder le passage uniquement si elle traverse de gauche à droite mu ne da nga ko war a may mu jéggi rek bu fekkente ni maanaam mi ngi jéggee jóge gauche jëm droite maanaam bu jógee gauche jëm droite ci nga ko war a may mais bu jógee droite jëm gauche waroo ko may. Et falso fu mu mën a jógee yow da nga war a taxaw may ko mu jéggi. Le conducteur doit manifester son impatience si le véhicule qui le précède roule trop lentement mu ne chauffeur bi bu fekkee véhicule bi ko précédé bi nekk ci kanamam ki le précède mooy ki nekk ci kanamam bu fekkee ni muy rouler ni muy dawalee dafa yéex lool mu ne kooku daa war a manifester daa war a wone impatience am maanaam daa war a dafa yàkkamti maanaam di klaxonner di saaga da ko war a def. Et falso loolu kenn waru koo def. Au volant d'un véhicule le conducteur doit rouler à une allure réduite sur les flaques d'eau mu ne chauffeur bi bu fekkee dafay dawal ab véhicule ñëw tolloog lu ñuy wax flaque d'eau mooy pozzanghera mooy taataab ndox fu ndox taa comme mu taw pare ndox taa fenn boo ñëwee ci foofu da nga war a dawee allure boo xamante ni réduite la maanaam vitesse bu wàññi sa vitesse bu baax dox ndànk. Et vero. Au volant d'un véhicule bu fekkee da ngay dawal ab véhicule en proximité d'une aire d'arrêt pour autobus scolaire boo demee ba jub ab aire d'arrêt mooy pour maan yóbbu xale yi école fi ñuy taxaw il faut klaxonner mu ne da nga war a klaxonner pour demander le passage aux enfants qui traversent sur les passages cloutés pour xale yi nga xam ne ñoo ne ci passage clouté yi mooy attraversamento pénale yi ñu taxaw may la maanaam boo gisee xale yi jéggi ci attraversamento yi mu ne da nga war a klaxonner bu ko defee ñoom ñu mën a taxaw. Et falso yow yaa war a taxaw may la ñuy jéggi. Les quadricycles ne sont pas des véhicules automobiles mu ne quadricycle du véhicule automobile. Et vero. Quadricycle wax naa léegi ni exception la am na 4 pneus am na moteur waaye bokkul ci véhicule automobile véhicule automobile mooy autovéhicule yi. Les motocycles sont des véhicules à moteur avec plus de 2 roues mu ne motocycle véhicule bu am moteur la ba pare am lu ëpp ñaari pneu. waa am lu ëpp ñaari pneu. Motocycle mu ne véhicule boo xamante ni à moteur la ba pare am lu ëpp ñaari pneu. Fii est falso. Une zone à trafic limité est une aire toujours interdite à la circulation des véhicules à moteur mu ne lu ñuy woowee zone à trafic limité aire la boo xamante ni toujours dañ koy tere véhicules yi nga xam ne dañu am moteur mu ne waruñu fa jaar. Et falso boo déggee ñu ne zone à trafic limité mooy
zone boo xam ni mën nañoo limiter trafic bi ci ay heure comme ñu ne heure sangam ba heure sangam bu fi kenn jaar buñ ko waxee rek am na zone à trafic limité la, wala ñu ne zone bi catégorie sangam ci véhicule bu mu fi jaar buñ ko waxee tamit zone à trafic limité la, kon falso la bii. Sur la route représentée, la chaussée centrale est généralement à double sens de circulation. mu ne ci route bi ngay gis ni chaussée centrale mooy chaussée bii carré jaata bi ci digg bi, chaussée mooy li diggante spate trafico ba spate trafico bi. mu ne généralement li gën a bari double sens de circulation lay doon, est vero double sens la ndax oto yi ne fii nii lañuy demee, oto yi ne fii nii lañuy demee, kon double sens de circulation la. La voie est réservée uniquement au passage des piétons. mu ne la voie mooy corsia. mu ne toujours ñu ngi ko réserver piétons yi ñoo ci war a jaar, est falso. Les véhicules de travail peuvent circuler à une vitesse supérieure à 50 km à l'heure. mu ne véhicule de travail muy machine opératrice yi mu ne mën nañoo circuler ci vitesse boo xam ne dana ëpp 50 km à l'heure, est falso. Le conducteur d'un véhicule ne peut pas prétendre de passer le premier quand il a le doute de ne pas avoir le droit de priorité. mu ne ki nga xamante ni moom mooy dawal ab véhicule bu ñëwee fi nga xamante ni ab croisement la, mu ne bu fekkee dafa am xel ñaar ci ni moo am priorité wala amul priorité bu mu njëkkante. waaw maanaam même bu fekkente ni sax yaa ko am te ñu war laa may précédence sa priorité te ki la ko war a may joxu la ko, bul njëkkante ak moom, bàyyi ko mu dem, est vero. Un véhicule automobile est un véhicule à moteur quelconque. mu ne véhicule automobile mooy bépp véhicule bu am moteur bu mën a doon, est falso ndax il faut que mu am 4 pneus lu mu gàtt am moteur, te quadricycle yi ñoom am nañ moteur am nañ 4 pneus te bokkuñ ci exception lañ, kon nekkul ni véhicule bu am moteur rek véhicule automobile la. Sur les autoroutes uniquement les voitures peuvent circuler. mu ne autoroute voitures yi rek ñoo fa mën a circuler. voiture mooy li ñu woowee autovetture mooy particulier yi, déedéet camions yi sax dañ fay circuler. waaw ñu bari motocycle sax dañuy circuler ci autoroute, kon falso la. Dans une zone à trafic limité, ci li ñuy woowee zone à traffico limitato mooy li ma doon expliquer léegi, ne peut pas entrer plus d'un certain nombre de véhicules. mu ne yenn lim véhicules yu bari yi mënuñ faa duggandoo, est falso. Les zébras se distinguent par des hachures blanches. mu ne zébra dafay am ay zébratura, ay hachures yoo xam ne yu weex yu ci nekk ci nga koy ràññee, est vero. Il faut être plus prudent à l'égard des enfants qui traversent la route. mu ne boo ñëwee ba gis ay xale yu jéggi tali bi da nga war a gën a def attention ci ñoom, est vero. bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a war a gën a moytu. Le passage pour piétons est une partie de la chaussée sur laquelle le stationnement des véhicules est interdit. mu ne passage des piétons fu piétons yi jaar ci strada bi mu ne bokk na ci foo xamante ne dañuy tere ku fa gaare, est vero. Quand on roule aligné avec d'autres véhicules, bu fekkee da nga toppanteeg ay véhicules def ab file, il serait préférable de se déplacer au centre de la chaussée pour contrôler la situation de la circulation. mu ne li gën mooy nga déplacé wu dem ci digg chaussée bi maanaam carré jaata bi pour mën a contrôler situation trafic bi, est falso. Étant donné que la circulation des cyclistes prévoit une ondulation, mu ne cyclistes yi comme ñoom bu ñuy dawal dañuy nekk di dugg ak génn rek, def ondulation mooy duñ dawal direct mais dañuy nekk dugg ak génn rek. mu ne le conducteur d'un véhicule doit tenir compte de cette particularité lorsqu'il les double. mu ne yow mi dawal ab véhicule boo leen séenee loolu war nga ko bàyyi xel bu baax boo leen di doubler. booy romb ab cycliste bàyyi xel ci ni mën naa ñëw fekk si la fi nga nekk, kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax, est vero. Au volant d'un véhicule, booy dawal ab véhicule à proximité d'une aire d'arrêt d'autobus scolaire, nga dem bay tolloog fi nga xam ni pullman yóbbu xale yi école fa la ñuy taxaw, il faut se préparer à freiner. mu ne da nga war a préparer waaj pour mën a freiner au cas où les enfants traversent la route à l'improviste. bu fekkee xale yi dañoo jékki-jékki rek jéggi strada bi, waaw loolu da nga ko war a bàyyi xel bu baax, est vero. En proximité d'un passage clouté, boo demee ba tolloog lu ñuy woowee passage clouté mooy attraversamento pedonale mooy fi nga xam ne fa la ñuy jégee tali bi.
Les piétons doivent faire un signe de la main avant de commencer à traverser mu ne piétons yi ñi nga xam ne ñuy jéggi te tey dox dañoo war a yëkkati seen loxo def ay signe balaa ñoo jéggi tali bi et falso yow borom oto bi yaa leen war a bàyyi xel boo gisee piéton nga taxaw. Il est interdit de salir de boue ou des détritus la route avec des pneus sales mu ne dañuy tere nga tilimal ak ban wala ay poto bu fekkee say pneu dafa tax nga dugg ci tali bi dañ koy tere waaw détritus mooy loo xamante ni ay saleté la et vero. Les quadricycles légers doivent faire une révision périodique mu ne quadricycle oyof yi dañoo war a def li ñuy wax révision périodique mooy boo koy soog a jënd muy soog a jóge ci usine di bees tàq da nga koy immatriculare daw ak moom 4 ans bu amee 4 ans nga defal ko révision bu njëkk léegi bu loolu jàllee chaque 2 ans da nga ko war a defal révision. On peut changer le dispositif de charge des quadricycles légers à 4 roues pour en augmenter la vitesse maximale mu ne dispositif yi nga xamante ni mooy dispositif pot d'échappement bi wala li ànd ak moom ci quadricycle léger mu ne mën nga ko changer pour yokk vitesse am maximale à condition qu'on n'augmente pas la cylindrée du moteur mu ne nag li ñuy bañ mooy nga yokk cylindre moteur bi cylindre moteur nga yokk ko et falso ñaar yëpp dañ koy tere waroo ci def leen. Les zébras sont une partie de la route sur laquelle la circulation des cyclomoteurs est permise mu ne zébra moom ci route bi la bokk nekk loo xamante ni cyclomoteurs yi mën nañu circuler ci kawam et falso moom dañ koy romb mais kenn du jaar ci kawam mooy li ñuy woowee isola de trafico. La route représentée mu ne route bi ngay gis nii se compose d'une chaussée mu ne benn chaussée rek moo ko composé et vero ndax amul lu ñuy wax partie trafico du séparé kon lu muy yaatu benn carré jaata la benn chaussée la kon vero la. léegi ñu dem xool résultat yi. waa mbokk yi xam naa def nañ ko pare gis ngeen 40 demandes yëpp trouvé nañ ko kon 0 erreur yi kon ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.